ci biir xasida gi junj na ci at mi ndax dañ ne boo jëlee kaaf maanaam jiim ak kaaf ak naajeytuka jiim gi ci naajeytuka ak kaaf gi jël siin su wow si ci am si wa am si jël siin su tooy si ci chak duna shakkin wala qadita duna shakkin soo ko boolee da lay jox jak sa sin la lay jox mooy 1323 ñu ne kon loolu firndeel la ci allahu alam waaye weeru koor wi leer na ci ne ci la sëriñ bi taalif xasida gi ndax loolu sëñ bi Lamin andi na ko sëñ Basiru andi na ko waaye itam ci biir xasida gi itam sëñ bi tudd na ci ñetti yoon weeru koor te su ma ñëwee ci rapport bi xasida gi am ak al wirdul maxuus ci mujj gi jeexal bi dinaa ko tudd mën naa ki rek tàmbali naajeytu rabbiya bi shahri ramadan shahri al amani wal muna wal faydaan déeyaali naa ak sama borom ci weeru koor weer wi nga xam ne mooy weeru kóolute di weeru am jot mébét di weeru faydaan ay may yu sottiku yu bari lool di bàyyi ko suñu borom yooyu nag ay junj la yu muy junj yoo xam ne dana ñëw ci bu ñuy wax ci maxuus bi ak wakaana xanti li tax sëñ bi taalif ko sëñ Basiru ak sëñ Madlaam ndax naa ne ñoom ñëpp dëppoo nañ ci kenn ki nga xam ne moo nettali xissa bi te dund ko borom xissa bi ci boppam ñoom ñoo nettali sëñ Basiru nettali sëñ Madlaam wala ñu nettali ku nettali sëñ Madlaam ndax maa bu dee ci irwa sëñ Madlaam day wax ne ku ñu wax Muhammad ibnu Abi Bakr ad-Daymaani moom moo ko wax moom sëñ Madlaam ne ko nijaayam bi ñuy wax Abdullah ibnu ay mooy borom xissa bi moom moo doon dem ci sëriñ bi ànd ak mbooloo doon siyaare ji xumaag sëñ bi boobu mi ngi gànnaar ci tukkeem barkeel boobu tukkeem jéeri ji bi muy dem ci yoon wi fekk booba réew mu dafa ne ci ay jafe-jafe seen digganteeg naar yeeg seen digganteeg Marrakech benn waaye bu ñu wax sultaanu Marrakech bu leen sonaloon lool xërëj jéeg maraj ji bari lool ray beeg ak deret ji tuuru lool ñu jaaxle ñu ne nañ wut délégation yónni ko ci sëriñ bu mag bi ziyaare ji ko sàkku ci moom mu ñaanal xeet wi ñaanal réew mi Abdullah ibnu ay ihmi nee na bi ñu ñëwee ba ci yoon wi guddi jot ñu tëdd yi dallu sëriñ bi feeñu ko ci biir gént di ko jox xasida goo xam ne da koo tënke xarafi wa kaana xaqan alayna nasrul muminin xam ngeen ne aaya alquran la bu dekk ci suratu ruum bu yàlla di waxe ne man yàlla maa warlul ci sama bopp dimbale ñi gëm yàlla waaw ñi gëm yàlla man yàlla maa warlu dimbale leen moom ala kulli haal dama leen dimbale te loolu am nee na bi mu xëyee ñu wéyal seenub dox ba agsi xumaag bi ñëwee xumaag fekk fa ku baax ki bi ñu nuyoo rek bi ñu laataan wax dara tàmbali wax rek sëñ bi ne leen ma ñëw wala boog tàmbali na xëy na di ko wax seeni soxlaaj di leen tax a jóg ak yooyu sëñ bi ne ko ma ñëw diir bu gàtt boo xam ne bind fi xasida bu toll ne wakkaana xàqan xaju fa sëñ bi génnaat ngàbbu xasida gi mu tooy xib mu jox leen ko ne leen di leen ko jàng xam ne jàmm dana am muy wax xasida wakkaana xàqan loolu sëñ bi Lamin andi na ko sëñ Basiru andi na ko muy xar baax xasida goo xam ne kon ni xasida yépp mel ni mu doone karaama ci sëriñ bi di mujizaat yu yeexe ñëw ci sallallahu alayhi wa sallam noonu la xasida gi ne nekkee xar baax ndax sëñ Tuubaa ci biir xasida gi sax junj na ko asaluhu la wax mel ne kuy ñaan waaye ku ne xam na ne moom ñaanam day lu am ba noppi su doon da ko may ba noppi ne ko ñaan ma may ko ba noppi ne ko ñaan ko bu mu naan asaluhu kawnatihi al qasida xaariqatan li aadatin mufida yow yàlla maa ngi lay ñaan wala maa ngi ñaan yàlla mu def xasida gii di wakaana xaqan kawnatihi al qasida xasida gii mu doon xar baax xaariqa li aada loolu koy xar baax mënu ko weesu ndax diggante bu gàtte noonu mu taalif fi xasida gu yéemee noonu doy na waar kon loolu mooy maanaam munaasaba bi mooy xew-xew bi tax sëriñ bi taalif xasida gi kon xasida gi am na lu ko tax a jóg xasida ñaan la waaye yemul ci ñaan rek xasida sant yàlla la itam sant yàlla waaye xasida tagg yonent bi la ak kañ suñu boroom ak sant suñu boroom ci xéewalam yi nga xam ne defal na ko moo tax ci biir xasida gi dégg nga mu naan zintu xasidati tihi te saa bu ko waxee lu ci ëpp da koy préciser day wax xasida gii waaw asaluhu kawna tihi al qasida tihi ismu ishaara la xasida gii bu dee ci bayit wee itam day wax ne bayit bi ma doon wax léegi zintu xasidati tihi maanaam mandaxe naa woy wu rafet xasida goo xam ne li tax ma woy ko sukura dama ko def ngir sant yàlla donte yàlla moom kenn mënu ko sant ba jot ab dayoom walam tazal yaa maliki
shakura ndax li tax ma lay sant mooy danga maa teral teraangay koo xam ne lu ko neex mu def bu danaan kun rek fa yakun akramtani ikrama man ma sha faal moo tax nag may itam rafaatale nga ma loola ba wa kullu ma aradtuhu min kan faal lu ma namm ci yow rek sama xol rek loola mooy am automatiquement loola mooy nekk automatiquement kon xasida ñaan la waaye xasida sant la waaye xasida tagg yàlla la ak tagg rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñaan gi moom fes na ci lool ndax sëñ bi ginnaaw bi mu jëlee xarafi wa kaana haqqan alayna nasrul muminin xam ngeen ne da koo baamtu ñetti yoon yooyu xam ngeen koy du ma ci ñëw ndax xam ngeen yéen a koy jàng baax a baax dafa baamtu aaya bi wala xaraf yooyu ñetti yoon woy ko bi mu noppee mu jël beneen aaya boo xam ne fastajaaba lahum rabbuhum la mu baamtu ko ñaari yoon def ci ay bayit loolu daanaka mi ngi tàmbalee ci faaza alladina saidu bil xayri wa baa man lam yasaadu bid dayri foofu la fastajaaba lahum rabbuhum ji def ko ñaari yoon ba ci bayit wi jiitu farraxani al akramu tafrixan yaduhum mu daal di nag jëlaat beneen aaya muy aayab fala taalamu nafsum ma uxfiya lahum min qurrati ayun jazaan bima kaanu yaamaluun mu àggale ko nag li des ci xasida gi nag muy lu xasida kon koo xam ne léppam alquran la mbootam mépp alquran la ndax wa kaana xaqan la fastajaaba lahum rabbuhum la fala taalamu nafsun la yooyu itam xam naa la tax mu def ko nag moom rek moo ko xam waaye booy xool li tax ñu ne xasida gi ñaana ko tax a jóg surtout ak sant ak kañ tag yàlla mooy lim ciy ñaanale xeetu sallallahu alayhi wa sallam lu yéeme la waaw xafiisusun ummata xayri mursali an alladina kafaru bir rusuli yàlla yow mi nga xam ne yaay sàmm yaay wattu yàlla na nga aar xeetu yonent bi ba yéefar yi nga xam ne ñoo wedd yonent yi duñ mën ci ñoom dara dem na sax bu ko xeetu sallallahu alayhi wa sallam waaye jumtukaay yi nga xam ne moom la sallallahu alayhi wa sallam bàyyi muy ndonoom muy alquran muy hadis muy xam-xam ak seen i bànqaas sëñ bi day ñaan sax yàlla sàmm leen ba noon yi duñ ci mën a àgg ba di ko mën a maanaam sànq doonte sax duñ ko mën moo tax mu naan sunil hadisa wal furua kal kitab an alladina imtanau min almatab rafiu birfai alkitaba wal furuu maa al ahadis istihaahi da buruu ndax yooyu yëpp kat soo gisee may sonn di ñaan pour nga sàmm ko aar ko mooy da nga ma koo dénk moo tax aataytani aljamia huna mooy alkitab wal hadis wal furuu yëpp lépp loo xam ne tudd na ko ci ginnaaw yooyu jox nga ma yépp nag aataytani aljamia duuna salabi te doo ko nangooti mukk doo ko rekkeeti mukk wali taxudu suula waxta talib mooy kon wa kullu ma aradtoo min kan faal saa bu ma la ñaane rek nga jox ma ko gis nga loolu kon day wane doolee xasida gi ñaan gi mu doon danaa ñëw ci li ma ci jot a dégg ci ay mag ñu wax ko ci njëriñal xasida gi ku koy jàng insha allah léegi waaye lii daal ci forme bi lañ doon wax forme bi mooy ni ko sëñ bi wooyee bayit yi boo ko seetee man na téeméeri bayit ak juróom fukk ak ñaar man naam sax léeg-léeg mu teg ñett mu teg benn muy ñett ndax am na ci bayit boo xam ne dañ koy baamtu léeg-léeg ñetti yoon bayit woowu yooyu ñuy baamtu ñetti yoon itam sànq bi suñ Fallu di wax ci njàngum jigéen waxtaan woon naa ko def naa ci ay audio defe naa ak ay vidéo mi ngi ci YouTube bi ci njàngum jigéen ndax sëñ bi daana jàngaloo jigéen loolu ci wakkaana xaqan bi ci lay waxtaan ak bis kenn ci mag yi maanaam murid yu baax yi nga xam ne dañuy daan jàng xasida ngeen xam ko yéen ñëpp wala ñu bari xam ko xëy na xale yi duñ ko miin waaye danañ dégg ay daajam muy sëñ Moustapha Sy moom sëñ Malick Bassir Sy ku amoon jagle ci wakkaana xaqan la xasida yëpp nag waa rawatina wakkaana xaqan sëñ Moustapha dama fanaan dem lu bari ñuy waxtaan benn bis ñuy waxtaan mu ne ma sëñ Fallou ma ne ko Mbàkke mu ne ma ndax xam nga ne la ngay dégg ci yeneen réew yu bokkul ak Sénégal la fay am ci ay catastrophe ay musiba ki nattu ñooñu lañ def ba yàlla di leen teg loola ndax xam nga ne ñu ngi koy def ci Sénégal lu ko yées te gisuñu loola xam nga lu ko waral la na ko déedéet si mu ne ma ñaar mu ne ko yen ak yen mu ne ma jëmmi sëñ Touba gi tëdd ci Touba gii ak xasaayati mi ñuy jàng daal da fekk bu jàng mu ne ma sëñ Touba de nee na wakaana xaqan fu ñu koy jàngi bal du fa tàkk suñu saasi sëñ Touba nee na wakaana xaqan fu ñu koy jàngi bal du fa tàkk te loolu entre parenthèse ci wakaana xaqan bi sëñ bi njëkk a woy ci gànnaar xam ngeen ne woy na ko nag ay yoon nag soppi ko yi ci am ni lu mu néew ne woy na ko ñaari yoon ba am na sax ñu wax ñetti yoon waaye woy bu njëkk wa ci palaasu bayit wii wajjih liman qad amanu wa aslamu wa ahsanu muxjida man lam yuslimu sëñ bi dafa defoon bayit woo xam ne da ci doon junju nattu ak ay événement yu war a xew 1989 ci diggante Sénégal ak Mauritanie muy wa najjina
min dararin wa batshi wa fitanin tahdusu inda tatshi yàlla maa ngi ñaan nga musal ñu ci bépp lor ak ci bépp ay waaye musal ñu ci fitna yoo xam ne day am atum 1409 tatsh boo jëlee taa tombe day doon maanaam 400 nga jël ta daro muy ab ta muy 9 nga jël Chine muy 1409 moo tolloog 1989 avril 1900 Sëñ Tuubaa ci jak sasin la way lii de 1323 la way xasida gi bayit wi wax ci bayit wi junju événement yu ami 1409 maanaam 1323 boo ko doon seet xëy na du sori ay 1904 1905 côté yooyu 1905 ci ati tubaab nga wax nga gis événement sëñ si bilaat na mën a maanaam gis bi daa neex lool Sëñ Tuubaa gis bi daa neex lool ba day bind loo xam ne waxtu ba mu koy bind taxul woon waaye nag tuddum at nag ni at moomu bu ñëwee nangam dana xew wa fitanin tahdusu futur la fi'l mudaari' la fil mustaqbal mooy am na fitna yuy xewi ëllëg ci atum 1409 bayit woowu sëñ Moustapha Abdourahmane naar bi nga ko nettali moom daa gisoon bayit woowu gisoon na wakaana xaqan bi nga xam ne bayit woowu ma nga ca woon ginnaaw bi la ko sëñ bi soppiwaat bind wajih liman qad amanu wa aslamu wa ahsanu muxjila man lam yuslimu daal di koy remplacer bayit woowu événement yooyu man mii di wax ak yéen dund naa ko en tant que étudiant nekk fa di jàng toll ci at yu néew dund nañ fa loo xam ne jàpp naa ne ginnaaw dogalu yàlla ñaanu ko Sëñ Tuubaa ñu fa jëlee ak saayte mi kon kooku bu Sëñ Moustapha moom wax ne ma Sëñ Tuubaa de nee na wakaana xaqan fu ñu koy jàng bal du fa tàkk loolu nag du ma ta bàyyi xel la kon loolu ñaan gi mu ciy ñaanal xeetu yonent bi loolu day lu nangu ba noppi suñu borom nangu na ko ba noppi mu di ko ñaan loolu kon lu am solo la bokk loolu sax xëy na dama ko anticiper rek waaye ci njàngum jigéen laa doon wax njàngum jigéen mi ma ne ko kon de danaa la laaj sëñ Moustapha mu ne ma ne ko waaw gis nañ ci wakaana xaqan mool yoo xam ne azhib li gayril muminina wala li gayril muslimina la def ko benn yoon am mool yoo xam ne dañuy baamtu azhabta ñoom waxuñu azhib ndax azhib fi'lu talab la day ñaan azhabta nag dama waxoon ci fatax taag waftax la moom lu am la ba noppi azhabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu muslim muminan yaada zaman laysa yakunu musliman yaada zaman laysa yakunu muhsinan yaada zaman mu ne waak loolu de danaa la ci wax loo xam ne néewaana nga dégg ko fenn fu dul ci man mu ne ko loolu kon dana ma amal njëriñ lool mu ne ma fii laa toog benn bis ci sama kër gii soxna Maymunatul Kubra ci Daaru Salaam moom Cheikhul Khadim yónni chauffeuram ak otoom ñee mu ñëw jël si ma bi ma ñëwee mu ne ma Moustapha damaa dégg ngay jàng wakaana xaqan ma bëgg la cee dolli ni Sëñ Tuubaa daan jàngloo waa barsaq yi wakaana xaqan ci njaareem digul nag waaye rek dañ bàyyi xel nag ni Sëñ Tuubaa daan jàngloo ñooñu ñan lañ ak naka lan leen daan jàngloo ci gan anam waa barsaq mu ne ko waa ñu daana def léeg-léeg loolu am naa ci ñaari version bii soxna may nettali nii ak bi ci des boo xam ne sama maam moo ko nettali mu ne sëñ bi daana def léeg-léeg mu woolu waa barsaq yi ñu ci ëpp mooy ñi nga xam ne yàlla dafa dogal ñu nekk ak sëriñ bi ñuy ay dëkkandoom ma tuub naa sax ci kàddu gi ñooñu sëñ bi léeg-léeg daana ci tànn ñenn waxtu diggante timis ak gee ñu ñëw mu doxale seen diggante dara nga xam ne xëy na moom rek mooy dégg wala moom rek mooy gis keneen ku fa ne doo leen gis doo leen dégg maanaam jàmbur bu góor du fa ne du dégg seen kàddu sëñ bi mooy dégg ñoom rek fay nekk ak sëriñ bi jox leen xasida léeg-léeg mu leen bu dee wakkaat xàq li leen di jàngaloo ñoom soxna yi da leen di wax ne nañ jàng azhabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu muminan yaada saman bu dee nag góor ñi lay jàngaloo ñoom da leen di wax nañ jàng azhib mu nekk benn boo xam ne moom day mel ne kuy ñaan yàlla di kii lu ci mën di xew ñaar yëpp wér ci ñaar yëpp ci sëñ bi la bàyyi ko beneen bi ci des mooy am na soxna suñuy wax soxna Fën Ñang sama maam la moo jur sama wajur bu góor dafa yaroo ci waa kër ci waa barsaq yi ci njaareem moom mas naa ko laaj ne ko ndax jigéen ñi daanañ jàng mu ne ma waaw soxna yi ak lenn ci ña fa ne di ay saa bàjjen daanañ def leen sëñ bi daana leen yëkkataloo xasida mu ne waaye lu ëpp ci ñoom moom da caa bokkoon daa bokk ci ñooñu mu ne ma ñu ëpp ci ñun xasida shaqqa ala iblisa maylun li sujud bari na lool lu ñu ko sëñ bi daan jàngaloo
neen te bu ñu ko daan jàngaloo dañuy wax ne ñëw leen jàng sàqa nee na moom ci la mokkale woon sàqa da ko mokkaloon di ko tari mu ne ma sëñ bi wax ne ñëw leen jàng sàqa ndax saay bi dugg na ci kër gi ndax saay bi iblis dugg na ci kër gi nee na ñoom soxna yi ñu daal yëkkati sàqa ala iblisa maylun li sujud takabburan ala alxalimi zil wujud muy xasida gu yéeme koo xam ne tawxid képp la feese del amul leneen waaw nga xam ne mboole melee suñu borom daanaka dugg ci tënk kon loolu maanaam parenthèse la ma ubbi foofu kon njàngum jigéen moom noonu la ko suñ bi daan defee waaye li xew léegi nag phénomène la boo xam ne moom wax dëgg yàlla yoon wi xamu ko woon moom loolu moom mën na loolu xisa boobu nga nekk si Seydou Xaadir ba mu tàmbalee yëkkati da ko ne na taxaw ndax kàddu jigéen bu daganoon a yëkkati kon ñu nodduloo ko waaw loolu kon leer na bu njëkk waatee ci xasida gi pour tënk mu jeex rek ñu ñëw nag ci jëmmi xasida gi ginnaaw bi ñu xamee munaasaba bi li tax sëñ bi def ko ak li mu làmboo bari na lool juñu naa ci loolu sëñ Moustapha Sy wax doy na sëg waaye li sëñ bi waxal boppam ci biir xasida gi rek itam dafa gën a tee yéeme ndax ñaanal na lu jiitu muy ñaanal boppam moom mi woy xasida gi ñaanal na ki nga xam ne day jàng xasida gi te di ko sellal ñaanal na ko yàlla may ko loo xam ne day kawe njortam mun na ala qaari'i dil xuruufi bima yafooqu danna min maaruufi soog a wax li naazimil xuruufi xalli di rabaax yàlla maa ngi ñaan nga may ki nga xam ne mooy jàng xasida gii xaraf yii na nga ko may loo xam ne lu kawe njortam la ci xeeti njëkk ak teraanga daal di wax ne ndax xasida gi kat dafa barkeel lool baarakta lii yaa rabbi fii xuruufi wa gayriha ni nga xamee ne lu dul xasida gi itam daa barkeel noonu la xasida gi barkeel te dégg naa ki laa mi ngi si Abdou Khadir ci benn bande cassette maanaam vidéo boo xam ne sëñ Abdoulaye Seck jàngkat mi mooy jàng ci kanamu sëñ Abdou Khadir nekk tout tànk bu ndaw nii sëñ Abdou Khadir toog sëñ Modou Mamoun Niang sëñ Abdoulaye Seck di jàng wa kaana xaqan sëñ Abdou Khadir di ko teewlu waaye for naa ci biir kaddu mi mu wax sëñ Modou Mamoun Niang ci xasida gi ne ko googu xasida gu maanaam gu barkeel la xasida gu barkeel la waaw ne ko googu xasida de xasida gu barkeel la xasida gu barkeel la nag sëñ Abdou Khadir wax na ko waaye sëñ bee ko njëkk wax baarakta lii yaa rabbi fii xuruufi wa gayriha wa jutta bil maarufi wax nañu itam Cheikh Mamadou Fadil mas naa dikkal sëriñ bi fekk sëriñ bi di jàng xasida wa kaana xaqan sëñ bi ci boppam di jàng xasida wa kaana xaqan bi mu noppee sëñ bi jox ko ci ndigal ne ko shifaa'un li kulli daa ne ko dee ko jàng xasida gi saafara la ci bépp jàngoro waaw ak yeneen kon li ko booleeg nag maaxuus na nga xam ne mooy tomb bu mujj bi nag mooy xam ngeen ne sëñ bi mu nekkee ci géej gi fekkoon na booba mboolem lawraati gaa yu baax yëpp da ko doon jëfandikoo lu jiitu géej gi ba ci njalbeenu géej gi waaye ci biir géej gi sëñ Madu Lamin nee na fa la ko Seydina Jibril fekk ànd ak mboolem maanaam ñi nga xam ne ñooy jundulaal xaalibuuna yi ci ndigalal yàlla ñëw rekki mboolem wird woo xam ne ku baax yoroon na ko wird yi mu yoroon yëpp mu rekki ko ba nga xam ne desetul benn wird mu wëlbatiku joxaat ko wird yooyu benn par benn muy geneen jox goo xam ne wuute na ak jox gi nga xam ne moom la ko jële woon ca borom wird ya muy dëgg la jox gu am solo la bu kawe niveau la waaye joxu suñ borom nag mu teg ko ci loxol Seydina Jibril nag mu ñëw fekk ko ci géej gi jox ko nag loolu moom geneen jox la goo xam ne sëñ bi da ko jagloo mooy am nga sañ-sañu na ko sang yu tedd yu baax yooyee amee woon sañ-sañu joxee te dara du la ci fekk yow itam am nga sañ-sañu joxee ko noonu muy tijaaniya muy chaziliya muy qaadiriya ñett yëpp bu sañ ko jëfandikoo mu ne ko waaye nag du ma yem ak yow foofu liggéey bi léegi mu jeex bu jeexee dana am lu des loo xam ne yaa ngi koy mottulee gànnaar ndax gànnaar ay cër yu baax dafaa nekk yoo xam ne yéene naa la ko waaye nag dana am lu ma la fa teg lu tiis loo xam ne boo ko muñee ci njalbeen gi ci at yu njëkk yi ma jox la nag sa wirdu bopp yi nga xam ne moom yaa ko moomal sa bopp nga xam ne day jóge ci yàlla jaar ci sallallahu alayhi wa sallama tegu ci say loxo mu ngoom muy al wirdul maaxuus min allahi bi waasitati rasulihi alayhi salatu wasalaam mu daal di ñëw nag gànnaar bi mu ñëwee gànnaar xam nga Aksasin la fa dem muy 1321 ci lay waxe naan man zanna sayri ghibba aami Aksasin misla masiri ra'sa aami jaysasin sabata kawnuhu jahulan ghumra bal huwa tatyibul ali lil umra lam yaku sayru Aksasin siwa jaza man li yaqaada ba'du wa'dan najaza
waxdan najaza jooju nag mooy maaxus bi moom la junj ci wakaana xaqan junjin wu yéeme ci bayit yu yéeme yoo xam ne waxtu wu nekk ñu di ko jàng te mën naa am xel ñu bare bari duñ ci bàyyi xel dafa ne ku yaakaar ne demu gànnaar gi ak demu géej gi ñoo yem réer nga sama xel des na demu géej gi liggéey la woon ay natt la woon ak i coono demu gànnaar gi ak pay la yàlla daf maa digoon ci géej gi teraanga ju rëy ju mag yoo xam ne daf ne ma woon bala ma la koo jox nga ñëw ba gànnaar ma jox la fa cër boobee muy almaxuus moo tax bi mu ñëwee gànnaar ak sasin jooyu la fa def bak sasin ba ca weeru koor wa la ko sallallahu alayhi wasallam fekk mu génn ci biti maanaam kër gi sallallahu alayhi wasallam feeñu ko jëhran yaqasatan ci yow laa mën a man loo xam ne du nelaw jël maaxuus jox ko ci ndigalal yàlla foofee nag xam ngeen ne wax naa sànq ne wakaanaa xat mi ngi ko woy jak sasin maaxuus bi mu njëkk a jot mi ngi ko jot bak sasin ci sarsaara sarsaara la ko jotee ci xumaag fa la wooyee wakaanaa xan ca weeru koor wa nga xam ne moo ci topp moo tax mu daal di wax ne mallakani almaliku walmaliku walmaliku alladi lahu tamliku ajran kabiran wa sawaban wa jaza walwaadu lii fi ramadana najaza man li qaada baadu waada najaza joojee mooy walwaadu lii fi ramadana najaza foofu laa jeexale nag yàlla mi nga xam ne mooy malik di malik di malik te yooyu tur maanaam tur yooyu benn bu ci nekk dafa am ni suñu borom di jëflanteeg moom ci xeetu pay ci xeetu tuyaaba ci xeetu yool boo xam ne kenn xamul nu mu toll mu ne yàlla mi boole ñetti tur yooyu yëpp nag jox na ma ajran kabiran pay gu rëy wa sawaaban ab yool wa jaza ak pay yàlla moom mu nga xam ne wal waadu lii fii ramadana na jaza maanaam dig ba ma digoon ci géej ga muy maaxuus bi mi ngi ma ko joxe nag ci weeru koor ci sarsaara ci gànnaar kon loolu mooy nekk fi nag di wax nag maaxuus lu mu doon maaxuus ku ne xam na ne am na ay siyax ay tëgiin kaamil xafiif xaatam wirdu bu am solo la wax ne bu mat a bàyyi xel la li gi sëñ bi wax rek daanaka dafa doy sëkk tegtal wax na ci ne képp koo xam ne sax nga ci di ko jëfandikoo te yàlla rek tax te boo koy jëfandikoo nga yéene ci jegeñ yàlla jegeñ yonent bi jegeñ koo xam ne da lay jariñ te du la lor nee na da nga mucc ci seytaane da nga mucc ci nex-nex yi àddina ak alaaxira te bu ëllëgee da nga tàbbi àggina te kenn du la isaab nee na ku jël sama wirdu wii da nga jariñu goo xam ne kenn du jariñu gu mel noona ku dul ki jël wirdu wi wax na it ne ku saxal wirdu wi bokk na ci ay njariñam bokk na ci du yëpp ci ay njariñam mooy ku ko saxoo doo texee di bal li fi nekk mooy da ngay ne ci xayr ak aafiya mooy da ngay sax ci aw yiw sax ci jàmm te it da nga dund ba faatu doon mu'min muslim muhsin loolu nag yaakaar naa ne ñëpp moom lañ bëgg a doon wax na it ne ku ko taxoo ànd ak i sartam sart yi moom am na ñu bari yéen ndaw ko ndaay ak gars yi xaw a taayil yi dañuy ñaan sart yi daa metti julli mbooloo jàng alxuraan na déedéet métti ndax loolu bu dul woon ak wirdu bi sax ab murid daa war di jàng alxuraan di ko saxal kullu muridin bi yaluudu fal yudim tilawatan li xayri zikrin xadrasim murid bu ku wéeru ci man ku ne digal naa la ngay jàng alxuraan soo mokkalee alxuraan da ngaa war di naafila guddi dañ koo digle bu dul sax wirdu bi kon ki mokkal alxuraan la ñuy sant muy naafila fukki rakka ak ñaar tëje ko witar ki mokkal alxuraan lu mën ci alxuraan mu koy jàng guddeeg ba cëg lu mu ci man rek donte benn isib la donte ñaari isib la donte ñetti isib la mu di ko jàng saxal julli mbooloo boo ko mënee ci góor ñi ndax ñoom la war moytu bakkaar yu mag yi xam lu say faratay jëmm daanaka yooyu ci am solo mu ne nag koo xam ne nag yaa ngi saxoo wirdu wi laa yakunu saqiyan doo texee di mukk te da nga tabbi àjjana kenn du la isaab kenn du la mbugal te yàlla dana la musal ci nax-naxi àddina ak nax-naxi àllaaxira te seytaane du la jege mu ne doy na ngëneelu wirdu wi mooy ne wirdu la woo xam ne mën naa wuutu wirdu yépp te wenn wirdu mënu ko wuutu kon loolu doy na sëkk maa ngi tënk foofu samay kàddu di jéggalu lii rek laa bëggoon a baaxi sama bopp baax ko bokki taalibe yi ñu xam ne wa kaana xaqan daal xasida la goo xam ne moom dafa bokk ci biir xasida Sëñ Tuubaa yi nga xam ne dafa ñëw ginnaaw géej gi mu woye ko gànnaar am lu tax mu woy ko ñooña it ba mu leen joxee xasida gi ñu jàng ko it lañ gis jàmm ak mucc ci seeni noonu waaye xasida la goo xam ne itam nag taasiir bi mu am jeexit ji mu am day wéy rek ba faw li ci am solo rek mooy li nga doon wax léegi rek kuy jàng xasida daal wala ngay jàng alquran wala ngay jàng wala nga di ko diglu wala nga di ko teewlu bàyyil xel ne sëñ bi waxoon ca mujjug matlabu sifaay yaa man yaruumu dafaa kulli daa'i
fala tufaariq matlaba shifaay mooy li ci njëkk mooy bul tàqalikoo moom xasida gi ngay jël di ko jàng taqool ak moom rek taqool ak moom ndax defar taqoo te xasida day defare benn kon sart bi njëkk mooy taqool ak moom wadum alayhi mooy na nga sax ci jàng gi bul ko jëlal boo ko mënee bul jëlal del jàng fil masaa'i wa sabaax suba ngoon waaye li ci gën a am solo nag mooy wa axlisan na ngay sellal nag mooy di jàng xasida ngir yàlla ak ngir sëriñ bi dégg naa maa ngi jeexal sëñ Blaat mas na ñëw am ku ñëw ne ko Mbàkke damaa bëggoon nga jox ma xasida goo xam ne su ma koy jàng daal dépense yomb ma sëñ bi ne ko waa bis boo demee ba xam xasida guy joxe dépense gi ñu wax ma ko wan na ko ne xasida yi yëpp ay jariñ waaw xam naa fii moom kin mënu fee wax baagal te tuddoo maraaxib jaalibatu maraaxib waaye sëñ Bas jaalibatu maraaxib wax nañu sëñ Blaat mas na koy jàngaloo kenn kooku jàng man ko lool mokkal ko lool nga xam ne sax xoolu ko moom ko jàngi ba àggal tàmbali nag di jabbutu di ñaan tàllal loxo yi di ñaan sëñ bi di ko ree rek ak bu na gis nga lii nga def nu mu mela mi ngi mel ne koo xam ne da ngaa gane si ku man gan am teraanga lool yéene laa ragal xabban woo xam ne kenn xamul nu mu toll nga ñëw toog naa ko damaa soxla gis sa maanaam sa ngunu li ak seq dégg wala as ginaar noonu la mel doone sëg sëñ Tuubaa moom di wax ne aw façon ñaan yi na moom rek moo ko am seetal yaa man li waccikal karimi dan nidaam katabtu kulli al ayadi al idam yàlla ñaan naa la nga may ma ko waaye ay bu ñëwee yami àndal nag mu ne yami àndal nag bila adan wala jawan wala garar wala idan wala balan wala darar seppil ma yooyu ba mu set wecc ba luy lor du ci nekk luy gaañ du ci nekk luy gàllankoor du ci nekk nga jox ma nag sa may ju di ji assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bismillah kon kuréelu Touba Vicenza ñu jege si Touba Bolzano ñoom it nañu wàcc ñoo si topp Vicenza Touba Vicenza bismillah Touba Bolzano nañu wàcc واسكت درب الحسنات